mbokk yi jaa ngeen jëf ñu ngi leen di jaajëfal sunu vision l'Oeil du Jolof tey ñu war a waxtaane nawetaan seen émission sunu nawetaan daana tàmbali fii ci sunu vision l'Oeil du Jolof ñu war jàngat nawetaan ci beneen aspect ci ambiance nawetaan ci sañse nawetaan ci coulisse nawetaan ci lépp loo xam ne dafa aajo nawetaan waaye aussi daanu teg bët jàngat ñi nga xam ni ñoom la ñu gën a ràññee ci biir marché yi suba nag mu mel ni ki nga xam ne moom mooy le président de la zone B Mamadou Moustapha Ndiaye mooy génn ak ñi nga xam ne ñoom la àndal comité directeur di jaajëfal di nuyu ASC yëpp di leen jaajëfal di nuyu aussi le président de la zone A Kalidou Ba ñoom aussi léegi ñu génn mel ni suba zone B la ñuy xaar ci 4 grands yi nga xam ni ay match yu neex diggante Lumbal ak Cosaan Lumbal ak Cosaan ku dégg affiche boobu xam ni affiche bu rëy la loolu pratiquement c'est une finale Cosaan ku leen xam ci mobilisation ci xarañte ci wàllu supporter ñoom Habib Siko di xale yoo xam ne macha allah bu nu génnee rek nga xam ni génn nañu waaye bu nu sañsee nga xam ni Cosaan sañse nañu bu nu dajee nga xam ni Cosaan daje nañu waaye Lumbal cette très grande équipe bi nga xam ni actuellement dafa nekk di briller di yéeg ci kaw macha allah. mu nekk équipe boo xam ne kenn dootu ko présenté képp kuy dajeek moom da nga am xel ñaar Lumbal ci mobilisation bi waaye Lumbal ci supporter ba Lumbal ca sañse ya Lumbal ca mbooloo bi nga xam ne moom la ñuy drainer bu ñuy fubal Stade Bassirou Sidi Ndiaye digganteem ak Cosaan loolu match bu rëy la boo xam ne final la boo xam ne ci kàddu gi ñëpp ñu ngi koy xaar waaye beneen match boo xam ni ñi ni war na ci bàyyi xel Bokk Jëf Saar Bokk Jëf équipe la boo xam ni bi mu ñëwee ci nawetaanu daara yàggul waaye gis nañu seen première année ñu def lu am solo gis nañ leen daaw ñu def nawetaan bu mucc ayib équipe la boo xam ni ñi nga xam ñoo nekk seen ginnaaw am nañ expérience loolu ci wàllu nawetaan mu nekk équipe boo xam ni mani ci at yii ñu génn doon na jaaxal équipe yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci zone B Bokk Jëf moo war a laaleeg ki nga xam ni pratiquement moo ëpp titre ci département bi muy la ASC Saara képp koo xam ne da ngay dajeeg Saara doo nelaw guddi ndax xam nga ni équipe bu mag la équipe bu min bés min final min coupe xam ko lool am ay dirigeants yu mucc ak yu xarañ lool kon nag rendez-vous yu exceptionnel ñu ngi leen di xaar demee bu ko kenn wuti ci Stade Bassirou Sidi Ndiaye à partir de 15h ñu ngi woo toute la population ñu waajal 4 grands yi nga xam ni zone B dina génn mooy ayu le président Mamadou Moustapha Ndiaye. kon bu ko kenn wute gars yi rendez-vous suba ci Stade Bassirou Sidi Ndiaye ci diggante Lumbal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Cosaan ñu leen wax waa jàmbaar les rouges et blancs macha allah diggante Saara les noirs et blancs ak Bokk Jëf ndaw match yu rëy ndaw match yu neex ndaw ambiance yu extra lii nag moo ubbi nawetaan di leen wax ni nawetaan mi ngi ñëw sunu vision dinañ ànd ak yéen ci lépp loo xam ni jëm na ci ambiance nawetaan ci coulisses yeeg sañse yeeg incha allah bu ko kenn wute rendez-vous suba incha allah jaajëf sama gaay